ayca salaamaaleykum ami internetu Jël bi la puissance TV ak OZ TV tey nag ñu ngi fii CNG boo gisee rek xam ne lamb fii lay taxawee waaye léegi ni lamb bu neex dafay taxaw ci diggante Caatu Kër Massar ndax bu jógee Kër Massar yëpp dañuy jóg buun topp ko benn barak ba ci mbeddu Fass ñëpp dañ koy topp waaye nee naa la ki nekk nii mooy Boy Silla bu jógee jàmm gën dañuy jóg mu ànd ak tarkindaay ñu def seen signature contrat maanaam benn face to face bu ndaw rek daje fi nappante yooyu kan laa jëkk a jox mu wax. yaa na ko daal. ci nuyu naa la. fay naa la ginnaaw ba ñu sant yàlla jul seen teel bi sant suñu ñetti waajur. ñett. waaw sant suñu ñetti waajur. limal ma ñetti waajur yi lu mu demee. waaw sant sama yaay d'abord. sama papa di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana. sama papa jiit la bu nekk fii yàlla na lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén. billaahi di sant njabootu Cheikh na Cheikh Saad bi yëpp waaw ñu ngi waat gàmm bi waaw ñëpp kuy waaj gàmm ñu ngi ñaan yàlla nañ yàlla yóbbu si gàmm gi jàmm ak salaam ñu ñibbi si jàmm ak salaam waaw ñu ñëw préparé suñu combat maag Caatu Kër Massar incha allah yàlla defal ñu si ndam bu seddu guy loolu la ñuy ñaan parce que instant yi diggante bi mu wax xaju fi quoi parce que waaw bay ko nuyoo ba pare waaw mooy loolu waaw foog ngeen kii ay ca Caatu Kër Massar nuyu naa la waaw ñu ngi fay naa buñ sant yàlla julli si yonente bi sant suñuy ñaari waajur xam nga maa leen di nuyu waa Kër Massar Puluxum di wax ne dañ fay ñëw benn face à face bu ndaw la rek xam nga maag Boy Silla xam nga di ñaan yàlla nañ si yàlla yóbbu di nuyu suma sëriñ borom daaru nooree ni di koy jox xam nga wàccu waayam te ñun ay taalibe lañ waaw. mais nga ñëw rek combat bi taxaw ni ñu woo ko. waaw bu ko gisee dawoo. non xam nga nit moom du jël lu dul wërsëgam. waaw lii dañ ne suñu wërsëg la rek dañuy ñëw jàll rek incha allah bu neexee suñu borom yàlla nañ si yàlla sàng sutura. may ñu si ndam bu neexee borom. Boy Silla bañ la wooyee ne la caatu Kër Massar. waaw dafa maa woo si nelaw dafa fekk maa ngi xalaat beneen adversaire sax mu woo wax ma ko man waaw xam woo sama gars yi man sama gars yi lu ñu nangu rek nangu naaw parce que instant bi dañoo opté pour bëre. parce que da ngay bëgg ñenn ñi duñ la bëgg. instant yi foog nga wane sa preuve def sa preuve gars yi mun la jël ñenn ñi nga bëgg mun la jël te incha allah lamb ji incha allah monsieur bëgg a wane sama bopp man damaa jàpp ne du ma ak moom. mais newul lu question de wax de newul question de wax li ma liggéey ak li may entraînement ak li may bëre gëm naa du sawaay moo may téye quoi. mais du cadre naa ko tamit laay waxee. mais incha allah rabi ñi ngi ñaan daal yàlla bu dara tawul yàlla nañu yàlla suturaal may ñu ndam si combat bi. nee na du pour yow. waaw loolu moom waxi mbër la ret maag moom ay naataangoo lañ xam nga bu ma ko ëppul doole moom ëpp ma doole bu ma ko gënul sadik moom gënul ma sadik mais moom Baay Faal la xam nga affaire yi daal yàlla nañu si yàlla yóbbu ba le 13 ak jàmm incha allah. waaw loolu rek nga yam la ko yóbbu incha allah loolu doom. waaw des na yeneen ñu war a ñëw waaw ñu war a génne yeneen yu bees. gars yi moom xam nañ caat waa Kër Massar xam nañ caat xam nañ ne caat moom sa combat am rek ak li bees liy génn comme moom li muy wax foofu noonu ñun fii du suñu fii ñu nekk nii du suñu place sax si làmb mais yàlla baax na yàlla bëri na sutura yàlla na yàlla ànd ak ñun incha allah. nee na fii du place am ci làmb. non ñun ñaar ñu ko yàlla sax fii nekk place am si làmb parce que instant yi ku ne yaa ngi bugg a ñoddi sa ca kaw ci lu nekk ca kaw si couronne bi ku ne yaa ngi koy ñoddi maa jàpp ku nekk mbër te ñoddi woo loolu wala buggoo defoo loolu sa xel jàpp na nga toogi parce que man loolu moo nekk sama xel moo tax ma ne kii du moom moo war a mun a téye waaw man ma yaa ceeli bi yebu ñu ma sax may juum di juumaan xala laa benn yoon laa juum te du ma juumaan incha allah rabbi kii fu mu taxaw fa laa koy fekk. nice noonu la demee nee na fu ma taxaw fa la may fekk nice moom. mais yàlla baax na daal waaw dinañ suul tànk yi xam nga te woo mafia yi moom mafia yi muy wax waaw man waa jal ñoo ànd ak man. mafia ceeli bi ak mafia. waa mbënd wi waa kaw jal ñoo ànd ak man capp yi sax day teew. ayca mafia ceeli bi ak mafia jal bi. te moom maytu nag mafia firi delloo bi fekk ka fa de. boo fekkee rek doy. noonu la demee nag xam nga ku firi ba pare di delloo yaakaar naa gëmoo la ngay def. foo firee rek dafa war a mun a dal mais firi ba pare delloo ko yaakaar naa wëqat yi ñoo koy def te ngi duñ daw duñoy wëqat waa xaar yàlla lañu àndal waa baax yaay waa njubu taare bi la ñu àndal ngi duñu firi mu ko di xàcc bu ñu firee day dal te jàppal ne
kuuru Baye Fall waa ngoy xaar fii di woo waa mafia firi sa mbolle ñëpp maa leen di woo waa marché bu ndaw waa Teli Karo sama koñu maam ñoom ñëpp maa leen di woo waaw di woo sama gaay yi ñoom Ibu Thiam ay ñoom laay ñoom ñëpp maa leen di woo ñëw jàpp si làmb ji maa ngi woo Laay Seck maa ngi woo Nour transitaire ñoom Tala ñoom Cheikh Mbaye ñoom Njaxat ñoom Thier ay gaay yi ñoom Laay Bay ñëpp maa leen di woo sama waa koñ waa Baaxaay ñoom Ibrahima ñëpp maa leen di woo waa koñ bi yëpp maa leen di woo ñëw jàpp si làmb yi ñu def kon nuñ ko daan defee incha allah bis ñëw na nag incha allah yàlla nañu yàlla doon bis boo xamante ne nii nekk bis bu gën si ñun waaw li gën si ñun yàlla na ko yàlla def mais ñun lu ñuy ñaan yàlla nañu yàlla may ndam si kàttanu yàlla supporters yi ñoom kon dab rek incha allah duñ bàyyi ruqu benn ma heure bu ma toogee jour boobu la supporters yi gën a yokk te heure bu ma ñëwee dañ may waaw di ma ñaax kon waruma def dara benn yaafuus làmb ji moom incha allah rabi bañu ma si dara te fu mu taxaw waaye bañu ma si dara. fu mu taxaw nga fekk ko fa billaahi wallaahi taala est-ce que duñ daje. fu mu taxaw ma fekk ko fu la neex sax mënuñ jóg. kon est-ce que duñ daje. déedéet nee na bu doon kon est-ce que duñ daje. waaw. buñ dajee du baax si yow cat. baa bañ daje. ma la taw de. yàlla baax na baa bañ daje. buñ dajee du baax si yow cat. baa bañ daje. di woo waa Kër Massar. di woo waa Sénégal man du ma woo waa Kër Massar kese de may woo waa Sénégal. di woo waa Kër Massar jaamu gën bi mu dëkk moom. est-ce que yaa ngi dégg ñeme nga lool ñeme nga dugg jàmm gën di fa woote. waa mën ba kii jaamu gën tam ma faa ëppalee dara. jaamu gën. moom après dina xam ne ëppalee wu ma fa dara baaba laaba ji jàll. jàmm gën dañuy sot de. kii wër na yàlla jaamu gën ëppalee wu ma fa dara. jaamu gën li mu fa am laa fa am barki yàlla billaay wallaay sans ay wax nii de jaamu gën moom li mu fa am laa fa am maa ngi woo waa quartier Abdou Ndiaye bu baax maa ngi leen di woo si combat bi. di woo waa Kër Massar. di woo waa Mënd ma waa Kaw Jal est-ce que yaa ngi dégg waa Malika Jaxaay di woo suma waa koñ nag waa Arafat leeni woo di wax ne làmb ji seen làmb la jarul nag wax bi di bëri quoi lii commencement la rek mais amaan li si kanam mooy gën a neex di woote di woo ñëpp di woo suma waa village waa Zik maa ngi leen di woo waa Jende Pakaaw Mari Fara maa ngi leen di woo di woo waa Saloum bi Île de Saloum bi maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn maa ngi woo ñëpp daal di woo sama dëkk bi may yeewoo waa Jende nga xam ne bu ma amee combat dañuy sonn maa ngi woo waa Jende bu baax soose yi maa ngi leen di woo bu baax si làmb ji maa ngi woo sama mbokk soose yi si làmb ji waaw comme ñoom xam nañ waaw buñ jàpp ñaari tànk yi nag nañ jàpp benn rek garaawul mooy loolu. dara waaw di woo képp ku naan mbiima bi maa ngi lay woo mi doon nodduma ɗon fof e combat e ngaren jagge combat mine caati Kër Massar o wona hay dara eyyi o motani bujjoy so ari mi ara so arani mi ara eyyi kanko yo daro tan oto waɗa hay dara somi tawima toon bomi attaque mami koñomo mami gañomo inchallah rabbi miɗon nodda wa mairie fof miɗon nodda ngare jagge mairie Mbumbo Cokko onon fof miɗon noddomane combat e waaw maa ngi woo waa Saloum waaw di woo waa Kaolack waa Gambi ñoom ñëpp maa ngi di woo waa Koutal ñoom ñëpp waaw ñoom licence sama grand yi ne foofu ñoom ñëpp maa ngi di woo ñoom alaaji maa ñoom idi gars yi nañ ñëw xam nga jàpp si combat bi kon nuñ si doon jàppee waaw di waxaat njabootu Cheikh na Cheikh Saad bu yëpp waaw njabootu Cheikh na Cheikh Saad bu yëpp waaw nañ ñëw jàpp si combat bi jàpp si ñaani incha allah rabbi ma daan ko jël bu sedd guy barke Seydina Mohamed. ayca di gërëmaat baax ñi nga xamante ne ñoo doon teew li nga xamante ne mooy nee naa lii moom du face to face bu ndaw bu mag la ndax ñi jaay nañ seen combat est-ce que du bis ba sax est-ce que bis bi sax ñoom seen combat du dàq yeneen combat di leen jox nag rendez-vous. mooy dàq si saison bi mooy dàq ci saison bi. combat bii nii mooy dàq si saison bi. lu leer laa la wax moom lañ koy daan lu leer laa la wax.